bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement kon nag xam nga li nga war a def aimel vidéo bi nga partager ko ak sa xarit yi comme ça ñoom tamit ñu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk ñu ngi leen ziar bu baax a baax yéen ñi nga xam yéen ñi bàyyi xel suñu seen YouTube di Sénégal réseau Sénégal ñu ngi leen ziar bu baax a baax kon dañoo ñëw wax leen naka la ñuy créer compte YouTube ginnaaw bañ créer suñu addi suñ compte email kon dañuy ñëw naka la ñuy créer compte YouTube kon dèjà dama ñëw si kaw fii nii ma cliquer si kaw su ma ñëwee si kaw mu ngi bis votre chaîne waaw. bu ñëwee nii su ma neexee mën naa ba changé ko bind la ma neex waaw waaye su ma neexoon mën naa ko bàyyi nii ba fal gi ma def ko nii bàyyi ko nii bés créer chaîne ginnaaw bu mu tijjee ko nag dafa am leneen lu des nag leneen lu des kon dama leen wax ak yéen ngeen créer seen compte YouTube ndax YouTube moom waaw lu nekk daal mang sax waaw waaye lu nekk rek loo xam-xam boo am rek man ko faa def di ko fa jàngale nit ñi di la suivre moo xam da ngay jàng si wàllum kuy jàngale firi ji wala jàngale lire français wala lu ma doon rek bépp méthode boo mën a yéen rek man fa am di ko fa créer sa compte YouTube di ko fa jàngale. kon déjà dafa des leneen léegi mooy damay dem Google Chrome ma personnaliser scène bi bu fekkee yow amoo Google Chrome dama Play Store nga télécharge Google Chrome donc am naa kon damay ñëw Google Chrome ma def. suñu Google ko nga may def www.youtube.com kon su ma ñëwee fii léegi dama jël téléphone bi def ko version ordinateur pour ma mën a régler lépp li ma bëgg régler si version ordinateur bi kon déjà il faut ma def téléphone bi YouTube studio bi il faut ma def ko version ordinateur pour nga li nga bëgg a régler nga mën kaa régler kon ma ñëw si kaw fii si deux tombes yi nii ma cliquer su ma cliquer ma lii si ñëw fii version pour ordinateur kon déjà soo defee version ordinateur ki nga xam dafay ordinateur di connecté li muy gis si ordinateur am yow moom ngay gis sa téléphone bi kon déjà damay dugg pour version ordinateur mbala mu ñëw mu dégg damay changé lii bi damay changé code email bi ma ñëw fii baarafal waa ngi nii ma cliqué ko déjà mi ngi version ordinateur kon damay ñëwaat si kaw fii nii si tomb bi fii nii ba si bee bi ma def votre chaîne xam naa nag di yàq wax lii ndax li doon téléphone tam moo xam mi xaw a sew fekkee yow da nga koy jéem a sum rek mu ñëw mu def votre chaîne su ma indee votre chaîne fii nii damay pour ma personnaliser scène bi kon dama ñëw personnaliser la scène ginnaaw bi ma personnaliser scène bi déjà fii nii si kaw fii la bi nga war a dugal photo profil fii nii miniature moo fi war a nekk mooy photo bi nga xam ne ginnaaw profil bi photo bi nga xam ne moo nekk si kawam mooy nekk fii mu ñëw fii boo ñëwee fii nii nga enregistré déjà am naa compte YouTube mooy personnalisé na scène bi kon léegi lan moo des léegi réglage yi moo des dugg sama profil dugg sama miniature ak yeneen yi yoo xam ne war na am si biir kon day yemale fii vidéo bi ba beneen yoon naka la ñuy paramètre seen YouTube bi nan la ñuy deewaane monétisation yëpp la ñu ko continuer kon dina wax ngeen di wéy di abonné suñu seen YouTube wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jaa ngeen jëf. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activer cloche bi comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga ko am ci sa YouTube directement kon nag xam nga li nga war a def aimel vidéo bi nga partager ko ak sa xarit yi.